moo tax ba fii ñu toog nii lépp luñ bëggoon daaw rek bëgg nañ lu ko ëpp ren te lépp dafay dellusiwaat ci yow ñu ñëw ànd ak suñu waajur yi suñu papa Jim Tunkara mii nekk imam teewal fi mboolem magi Tëngéej ak Cheikh Baye Diouf mii nekk coordinateur mboolem muqaddam yi ci département Tëngéej ci biir Ansaaru-Din waaye li tax ma njëkkee leen rek dañ di ay mag waaye ñu ngi ànd ak président Ansaaru-Din muy Mody Diong jëngi nii ci département bi yëpp su ma tuddee ñooñu tudd coordonnateur si Alioune Sow mu xam nga ko danaa tudd ci jigéen ñi kenn rek yu bari ñi ci des di Seyda Thiamakuro di sët ci mère Roqiyata Niass di suñu maam El Hadj Babacar mu ngi ci mbooloo mooy présidente commission féminine département Tëngéej ñu ñëw fii ngir yu bari waaye ñu ñëw fi ngir gàmmu Tëngéej mbooloo mii di mbooloo moo xam ne mbooloo ñu lu bëgg lañ di ay mag di ay gone di ay góor di ay jigéen mu nekk mbooloo moo xam ne dañ laa hóolu ci seen xol yi dañ laa yaakaar ci seen jikko yi yàlla may la jikko joo xam ne dafa ñoo doy sëkk walis leneen loolu nag yàlla moo ko dogal ñu ngi koy nangu ñun di ñaan yàlla mu saxal ko tànn gii it mbooloo mi yëpp ñoo ko dajee tànn la ngir nga teewal ñu ci gàmmu boobu def daaw nag bi ñu ko defee amul fu àddina bi ne rek fu ñu nit ooweewul wax ci gàmmu loolu nag responsabilité bu rëy la ci ñun pour ren ñu mën a egg fu ëpp fekk eggoon daaw li koy eggali man wóor na ma ne sa ñaan yi la soo ñu ñaanalee yàlla te dénk ñu lépp luñ bëgg danañ ko xam te yaakaar nañ la ci mbooleem xel yu rafet yaakaar nañ la ci mbooleem loo ñuy digal ñu def xam nañu mbir mii seen ab tool la dañ cee nekk ci benn barab di leen ci wuutu waaye lépp ci seen digal ci réew mi moo tax it ñun ñaan la yàlla nga yàgg fi loolu rek mooy suñu ndam ñun te boo fi yàggee suñu njëriñ la ñu ñëpp dana ko yàlla suñu ñëw nag ngir indi la carte yi nga xam ne defaroon nañu ko te lépp ñu doon ci déggante ak yow mu jaar ci sa doom Cheikh Mouhamadoul Habib mii nga xam ne mooy suñu bunt ci yow ñu ngi ko ciy gërëm parce que dara jafewul waxtu wu ne rek buñ xasee wax amatul benn soxla lu liñ bëgg daf sotti ñu ko ciy gërëm bu baax a baax ci sa kanam ñëw nag ngir nañ fi ñëwee woon daaw muy waajal gàmmu gi te yaakaar nañ la ci lépp lu ko war a taaral comme ni ma ko waxee bëri na ci àddina bi ñoo xam ne buñ déggee ne Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ñëw Tëngéej danañ ñëw loolu moo tax suñu ñëw ren bii dana uute ak bu daaw bi li muy uutee mooy daaw booba dara xewu dañoo xamul ay yaakaar yu rëy te yàlla dëggal ren nag dañ fee ñëwee ak xol boo xam ne xamul lu ci sikk lépp dafa mat te lépp yaakaar la te dereti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nga te du loolu rekk sax moo tax ñu topp la li tax ñu topp la mooy ñi nga mel ni la yàlla def loolu du ma duddal ci kàddu yi xam nañ sa temps bëri ñu ñëwoon indi carte yi pour jox la ko ngir mboolem koo xam ne mi ngi ci dëkk bii yow yaa ñu gën a xam ñan lañ ko war a jox ñu teg lépp ci sa loxo xam nañ ne daal soo ñu digalee te dimbali ñu liñ bëgg danañ ko xam lii mooy carte yi nga xam ne moom lañ defaroon moo nekk nii yooyu nii lañuy carte lii itam mooy suñu kër lu yalwaanoo kaay dañ koo joxe joxuñ la ko pour nga xam nañu yow li la yàlla jox na la koo pare waaye ñun ñoo soxla te xam nañ ne soo ko gërëmee buñ fi jógee suñ lépp dana xewee may gën a wax nag nga ñaanal ñu yàlla ci mbooloo mii yàlla gën a dëppale seeni xol ñu xàndoo ngir yàlla ak yonent moo doon cosaan ak mbir yi yëpp nag loolu lañ lay ñaanloo yàlla mu sax soo ñu ko ñaanee moom beneen bi may ñaan te tëj sama kàddu mooy ñi ngi ànd ak
waa communication nga xam ne mboolem gàmmu gi ñoom ñoo koy communiqué su fekkee ne ci liñ bëgg ñu di la ko ñaan mooy buy ñaari baat it nga sànnil ñu ko muy xoote boo xam ne àddina bi yëpp ku ko gis rek daanaka loolu dana ko gën a xemem loolu nag dañ koy ñaan nga defal ñu ko kàddu yi may wale ko foofu gërëmaat la santaat la ñaanalaat la yàlla. amiin gudd fan ak wér. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.